noonu woowal leen ma Ibou Fall mi toog ak DJ Bouts di wax par suba teel tey tox yamba ba réer ñàkk xam-xam doon alalu borom barke nga ni jàng nga ba ni ar université nga jóge Ibou Fall dama am ñaani waajur yàlla teral ma jël ma def ma honorable député ba may dee lii la ma sama mag ja ràng président Macky Sall sa xol bi di dagg sa xutu xata gi di toj yow Ibou Fall tokkatu yàmbaa bi suuskat bi danga defe ni sénégalais jëluñ la boo ñëwee toog ak DJ Bouts suus gi ngay suus di ree rek di wax lu la neex ñaari yoon nga may yore ni yore jàll ca Guinée ma ne tekk tey laa lay faj ba nga nekk nit régleel sa bopp def sa bopp nit torox nga def xoolal ni ngay solo ci mag mu day ni yow yaa mag ñàpp fekk nga jamonoy maam borom Touba ak Alaaji Malick yow Ibou Fall mu DJ Bouts mu Maimouna Ndour Faye nga foye sa bopp danga am xam-xam man la yàlla jël yóbbu ma ca Assemblée nationale ba ma taxaw fa di wax muy toj sa xol bi lii la yàlla dogal ci man danga bon danga iñaan yàlla def na ko yaa ma gën a jàng waaye maa dégg honorable député yow Maimouna Ndour moo lay jëriñoo doo jëriñ sa bopp danga am xam-xam lu la teree woon a ubbi sa yëf yu baax ak ne nga danga jàng danga bëri xam-xam Ibou Fall doo nitu dara bàyyi yambaa ji ak suus gi ngay suus yeewu suba teel toog di ree sa ree ju dul jeex joo di wax sa wax jooju nga xam ne doo ko yeggali doo nitu dara Sénégal kenn naw la xam nañ ni kafkat nga fokkat nga danga fooye sa bopp tekki woo man maa ngi nii Amérique na foox dama yeewu ni julli ba pare jeegul la di la wax Ibou Fall honorable lay dégg laa wax ba may dugg suuf di jéegu sa kaw jabar ak ku mu naqari sama honorable yàlla def na ko ba pare sama mag jéema ràngali drapeau Sénégal bi danga bon Ibou Fall dama la muñal ba sonn yow ak DJ Bouts seen émission boobu dama leen di porte plainte ngeen génn ci man sama tur laa bëggatul dégg ci seen gémmiñ Sonko maa ko tax a daw mana daf leen a naqari